La ilaha illallah. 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 Boutique prêt-à-porter Darou Baïra Fall Couture. Serigne Modou Badiane ak Mame Mbaye Lo ñoo am mbégte di leen yëgal te di leen woo ci seen boutique bi ñuy ubbi ci amoo mercredi 25 octobre ci Tableau Air Afrique bi muy boutique bu bees tàkk ñu ciy jaay yére murid yépp bàyyilaat soin bu turki njaareem faxaya frot jiital ba ci costume africain kaay leen xool yi ñëw yi rafet taaru loolu murid te set am qualité lool ci njëg yu xéewale teelal ñëw jënd bu 9h jotee. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabba la ilaha illallah. Nimbaloy Fall yërmande Fall doley biir ak bitey Fall la ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. Nimbal jaloy Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk ñi teewlu yëpp ci turu jëwriñ Cheikh Fall ji toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jottali ay nuyoo akub ziar bu bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha mu ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne am na ko ci toolub Sëriñ Tuubaa bi mu def ci lu kawe njortam ànd ko taalibe yëpp muy jottali ay nuyoo akub ziar mu jëm ci mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fu nu mën a nekk rek mu leen di siyaare di leen ñaanal yàlla sunu borom teel nu seen fan wi ak seen wér gi ba yéene ji ñu am ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii ñu ànd koog Cheikh Modou Mountakha def ci lu kawe seen njort di jottali nag nuyoo bu mag ak bu sell mu jëm ci njabootu boppam di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne tey yàlla dogal na mu nekk ci seen kanam di leen jottali ay cant di leen jottali ay ngërëm ci li nu weesu lépp ak fii nu toll di seereel ñëpp ni moom day sant na leen bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mbooleem ndigal yoo xam ne mi ngi bàyyi ko fi moom jëm ci ñoom njabootug Cheikh Fall gi te ndigal yooya di bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha di agsi fi moom muy seere ni ndigal lu fi mas a jaar rek moom taxawu nañ ko ba Serigne bi am ci la nga xam ne moo ko gënal kon mi ngi leen di sant ci loolu baax te di leen ñaanal saa borom doon leen a taxawu kattanal leen ba li Serigne bi bëgg saa su ne ñu jekk ko te man ko def na ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi waxoon nag ñu dellu siwaat tey jii jataay bii li ko waral muy jataayu fàttali la rek ak jataayu soññee gannaaw ba nga xam ne kenn ku ne xam na ni liggéey bee sa Mbakke muy liggéeyub fee ñu wax stade ba sa Mbakke te yàlla dogal mooy ndigal la lu bàyyi ko waat ci Cheikh Modou Mountakha ñëw ci jëwriñam ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda muy ndigal lu jëm ci liggéey boobee nga xam ne santoon na ko mu nekkoon sa ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp muy liggéey bee sa Mbakke foofu ñu daa wax stade ba te sëriñ bi tàmbali fa woon liggéey boobee ànd ko murit yëpp ñu dem ba mu àgg foo xamante ni fii la taxoon nu taxaw ay ndigal la yoo xam ne ñoo egsiwaatoon sëriñ bi waxoon nu taxawandi ba matal ndigal yooyee soog a dellu siwaat si ndigal li mu mel ni nag sëriñ bi jotaan na ndigal si ñu delluwaat sa liggéey boobee yàlla sëriñ bi nag tànnal ko bis muy talaatay ëllëg ji bu dellusee di dajeeg juróom-ñaari fan si weeru tubaab muy weeru novembre waaye tolloog ñaar fukki fan ak ñaar si weeru rakki gàmm muy weeru wolof sëriñ bi wax ne mi ngi woo njabootu Cheikh Rafal gépp
waaye di woo taalibe yëpp ñu delluwaat sa liggéey boobee fas yéene la fa nekk àgg nu àggal ko ba mel na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee nu jébbal ko Cheikh Modou Mountakha tàmbaliwaat la nga xam ne moo sa dolliku ndax sëriñ bi dafa mel ni da koo tànnaloon ni la fa ne la nu jot a def nu àggale ko mooy tabax ya fa ne ak mbaar ya nu àggale raax ba defal ko ay bunt defal ko ay fenêtre ak i gris karole ko peinture ko installé la fay courant ak la fay plomberie ak lépp loo xam ne jumtuwaay la bu mu war a am nu jublu sa loolee ba loolam àgg su ko defee ñu soog a sémbaat yeneen sémb yi nga xam ne moo des ci plan bi nga xam ne mooy plan ba nu jébbaloon kon sëriñ bi wax na ne loolu liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la waaye nag ñun li nu fi indi bàyyi nu fi mooy jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi rek kon nu xam ne ndigal ñëwaat na sëñ bi nag dafa bëgg ñun ñëpp ñu maase jaajuwaat bu baax a baax tàmbalee ko nag ci buntu kër maam Cheikh Rafal yëpp nga xam ne kenn ku ci nekk sëriñ bi yónnee waat na ci yow ndaw ñii mu bind ay bataaxal yónnee leen te xam ne liggéey bi noo ko bokk te noo ko fas yéene ànd ba mu àgg na mu mel na mu war a mel ñu débbal ko sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha sëriñ bi di leen soññiwaat ñoom ñëpp ci liggéey bii ci lépp loo xam ne mooy tax liggéey bi mën a àgg ci diir bu gàtt ndax kenn ku ne xam na ni Baye Fall moom amul noppalu dallu rek la ñuy def waxtu wu ñu bàyyi ko ci lenn ndigal rek leneen a ngi taxaw di ñu xaar kon sëriñ bi bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo defaat ci yitte ju mat sëkk waaye tàmbalee ko nag ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko teg seen loxo di njabootug Cheikh Rafal gi ñoom it ñu ànd ko ak ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a boole ak ñoom xam naa la ci jiitu mooy ñi ñuy tudde cheikh yi mboolem koo xamante ne bii ab cheikh nga te sa yaakaar nekk ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi lay soññi ci anam boo ko mënee rek ci wet goo ko mënee rek sëriñ baa ngi lay soññi nga dellu si ànd ak sa njaboot ànd ak sa doole ak sa alal ak sa man-man ngeen dellu si nu fas yéene ànd liggéey boobu yi ba mu mel nu mucc ayib noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi mu ngi soññi mbooleem taalibe yi fu nu nekk ci biir réew mi waaye mbooleem taalibe yi fu nu nekk ci bitim réew sëriñ baa ngi soññi ñëpp ñi ne ci biir réew mi sëriñ baa ngi leen di soññi ci teewaay bi ak jëf ji ndax liggéey bi kat jëf a koy def mooy tax li sëriñ bi bëgg mu am ko kon sëriñ baa ngi leen ci soññi bu nu mënee boole teew ak di jëf loolu sëriñ baa ngi leen ci soññi te di ñaan sama borom kattanal leen ba nu mëne ko noonee ña nga xam ne ñoo féete bitim réew nañu xam ne liggéey bi am nañ ci wàllu wu rëy rëy ndax sunu borom sëriñ bi da leen a toxalal ay tool rek sàkkal leen ay tool mu féete bitim réew mu mel ne kon dafay mel ne foofee fa la ñuy sàkkoo li ñuy liggéeyale sëriñ bi fii sëriñ bi di wax ni mi ngi wax mbooleem daayira bu nekk bitim réew muy Europe muy Amérique muy Asie muy Afrique fu mu fi mën a doon muy sëriñ baa ngi sàkku daayira bu fa ne te yaakaar sëriñ Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi lay woo si ñu daldi dajale ay addiya dajale ab liggéey boo xamante ne bii mooy tax ba lii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a songu mu mën a àgg si diir bu gàtt ñu mën a jàll si leneen ndigal kon fu fi ab daayira nekk rek si bitim réew fu fi ab daayira nekk si Afrique ak bitim réew sëriñ baa ngi leen di soññi te di nekk seenu liggéey ñu mën koo tàbbal si liggéey bi ak yeneen yi si topp yépp ñu liggéey bi mën a àgg ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ baa ngi soññi mbooleem ku di soppe mbooleem koo xamante ni ab murit nga sa yaakaar génnul sëñ Touba ak foofu yaakaari sëriñ Touba sëriñ baa ngi la siy woo soppe yi nga xam ne ay soppe lañ sëriñ baa ngi leen woon woo si liggéey bi ndax mosuñoo des ginnaaw benn yoon ndigal lu ma sa jib rek ànd nañ ci ak sëriñ bi ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee kon nag woote baa ngi noonu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda yàlla suñ borom yàggal ak dundam te wéral ko moo bëgg a laabire murit yëpp moo bëgg a laabire taalibe yëpp moo bëgg a laabire jullit ñëpp moo bëgg a laabire képp koo xam ne bëgg nga lu baax te am yaakaar si ne jëfal sëñ Touba wala jëfal Cheikh Rafal mën na la koo may mu lay woo si liggéey bii bëgg nag ñu tàbbi si ndax dafa bëgg liggéey ba doon lu mucc ayib loo xamante ne bii dina méngoo ak jëf ju Cheikh Rafal di liggéeyal sëñ Touba. am na nag ay jumtuwaay yoo xam ne teg nañ ko yoo xam ne képp koo xam ne kii sa teewaay jàppandiwut addi joo si dugal dana agsi fii fi sëriñ bi ni loolu am na numéro téléphone boo xam ne numéro bi am na li ñuy wax Wave am na li ñuy wax Orange Money kenn ku ne xam na ne yaar yooyu lépp loo si dugal muy biir réew mi ak bitim réew loolee dana egsi fi sëriñ bi li si dolliku numéro boobu mooy 77 473 31 31 77 473 31 31 numéro boobu
mi ngi fii fi sëriñ bi képp ku ci woote di nga jot ndawul sëriñ bi lépp loo ci war a tabbal boo ko ci tabbalee incha allahu dana tege ci loxol sëriñ bi. li ci dolli ko am na compte boo xamante ni bii ma nga sa CBAO ngir ñi nga xam ne loolu moo leen gën a jàppandi compte bi 036 20 34 89 40 155 loolu mooy compte bi képp koo xamante ni kii mën ngaa jàppandi na ci yow nga mën a tàbbal li ngay tàbbal ci compte boobu incha allahu dana egsi fi nga xam ne fii mooy ci sëriñ bi ma baamtu compte bi 036 20 34 89 40 155 compte la boo xam ne ñu ngi ko domicilier banque bi ñuy wax CBAO kon liggéey baa ngi noonu sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp jàmm sëriñ baa ngi séentu mboolem taalibe yi nu xam ne fii nu toll daal yitte ji mooy ñu àggale liggéey bee sa Mbàkke jébbal ko Cheikh Modou Mountakha su ko defee jubluwaat nag ci yeneen liggéey yeneen ndigal yi ci topp yëpp nag sëriñ bi wax na ni des na ko jottaliwaat incha allahu lu jëm ci wàllu liggéey bii nuy taxawu muy liggéeyu war mooy Touba taxawaay yi ñu ci war a am yëpp sëriñ bi wax na ne dina joxe na ndigal am na ndigal yu mu ci joxe incha allahu ndigal yooyu daanu ko jottali murid yëpp ñu déggandoo ko kon nu wàcc incha allah talaatay ëllëg ji bu dellusee tombeek juróom-ñaari fan ci weeru novembre di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rakki gàmmu sëriñ baa ngi séentu ñëpp sa Mbàkke Bawol yàlla nañ ci egg ak jàmm te daje seeg ngërëmul sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.